des régions qui a fait les plus mauvais résultats, c'est la région de Dakar. Alors comment expliquer ce phénomène? C'est que justement, nous avons des jeunes totalement épris de réseaux sociaux qui vont vers les réseaux sociaux en n'y prenant que les aspects négatifs. Donc c'est la pornographie, c'est la criminalité, c'est la distraction à outrance, c'est des contenus qui viennent de l'extérieur. À partir de ce moment-là, vous avez des jeunes qui sont complètement dans un espace extraverti, plus connectés à l'extérieur et à l'extérieur négatif qu'à l'intérieur, c'est-à-dire à l'intérieur des valeurs. Sénégalu ma riirandoo ndawi talatuñu xàccandoo bay dóorandoo liggéey ci fulla sàkk alal ju lew kenn dootu ko ndamoo lii teel ndaw ñi mooy naa am ci num gën yombee te duma sóor ba xam sama ngor dina ko fekkee bés bu yàlla sàkk yaa ngi xëy ak a gont ci réseaux sociaux maanaam mbaalu jokkoo te amul loo fay jëf ci lu baax loo mën ndamoo lu dul yàq fa ay waxtu yu lay yóbbu ci faat waxtu say wayjur dëkkee ñaxtu ci sa melokaan bu ñu yàgg artu nga dëgër bopp sax ci gàntu umpale ne topp sa bakkan mooy tax nga sànku yàq der jëw fen rambaaj toppandoo njurul sa maas jural la roy ba dàq ndax yaa ngi bàyyi xel ëllëg di nga taseeg buur bi la sàkk réseaux sociaux daanaka tool booy ji la loo fa jëf ci lu baax wala lu bon say doom bu ñu màggee góob ko kon na nga seetantal say jëf lépp la lu baax ngir say doom bu ñu màggee ndamoo ko réseaux sociaux ni mu lay wanee xar kanam gu leer nga ciy sàkku njëriñ nu ko raw la lay wanee gu lëndëm ci jëfandikoo bu amul njëriñ réseaux sociaux bi ñu topp bàyyi ko xel jox ko bët ak nopp lépp lu ñu fa gis wala dégg foog ni moom lañ war a topp xale yu ndaw yu fettagul ci nen wow bët ñeme gis leen ma toppandoo lii xew ci réseaux sociaux jaral leen ñu salfaa ñee seen ndaw ci nen ba ku leen gis yërëm leen ba ci ñu bokk ak ñoom benn meen bëgg dund bu bakkane wala bu zaayre waral fu ñu leen fekk ñuy roy ñu dul seen nawle xeesal ba weex rocc seen yaram tas ko ci réseaux sociaux yi seeni jimbax ak seeni ween fees dell ci bëtu nit ñi dina moo lu bon foog ñu ñoo rey gaynde gi ku leen yéene jàmm di leen laay biir ñu gaaw gis seen bopp ëpp la làmmiñ may la riir suturaa jeex kersaa réer wala àddinaa jeex ba noppi liñ lay wan ci réseaux sociaux yi nga jàpp ko foog ne dëgg la lu ci ëpp ay naxaatee ko rax ni xóotaayu pax ñi ngay topp di leen dégloo ko roy seen sabab ci yow mooy nëbb la dëgg nàmpatal la ci ay nax bés bu musiba daanoo sa kaw nga wiccax sa baaraam toog wéetoo ko lu ci fekk jëf wees ndax say jikko yu baax salfaañee nañ ko way jur day neex deret ci kanamu njabootam laayante biir ak ñoom nangoo fecc kanamam bañ leen fasal kanam ngir ñuy ñemee wax seen xalaat ak seen soxla ci bépp anam kanam du kaso wante koo ko tëjal mu xam ko te doom ku ko nëbb sa bopp mu réer la yow waajur bi bu sa yaram nagam wala nga sàggan ba fàtte leen wax li leen ci jëmale kanam ndax dooley réseaux sociaux jéggi na bépp anam foo toll de liir la ñuy def di diisoo di waxtaan ak a soññee ngir ku ñu gis ñu bañ ko ñee te doyloo lu ñu am mu doon seen sakk te ñu bañ ko sàgganee réseaux sociaux gane si àddina ci xarnu bu mujj bi yaatu fees dell ak xarale yi bees ba ci jumtukaay yu dul jeex doomu aadama bu ne di ci jokkoo ndax lim lëmbee àddina muy góor di jigéen di ko weex ak ku ñuul moo xam mag ak rakk jëkkër ak jabar wala jànk jeeg-jeeg ji ci biir Facebook TikTok WhatsApp Instagram ak bépp site internet ku nekk ak lam fay wax ku nekk ak lam fay def gaarwaale bi mel ni tulleeg màlle ku nekk bëgg suufeel sa morom ci am amu àddina wan ni ko doo dara wante maa fi ne loo xamal sa morom wax ko loo xamal sa morom wane ko bëggoo koo sàmmal sutura ndax gàcceem mooy sa ndam ku ne war na sàkku am xol bu laab yéene boppam lim yéene moroomam soo déggalee sa morom lu ñaaw wala say gët tege ci woo ko ci ruq laay ko biir ngir mu bañ ko defati bëgg siw bëgg xew tax nga bew tàmbalee yor ji ko ci sew fàtte ni ëllëg di nga dooni néew bu ñu la suulee wan la ginnaaw bu dul say jëf ju baax yërmande yàlla du teew mbor ak xayta bi la fi maam bàyyil na doon sa delluwaay jamono lu mënti soppeeku bëgg ubbeeku bu mu tax nga wane ginnaaw waay dañuy seetantal suñuy jëf dëppale koog lu baax te xam ni ëllëg du añ du reer wante lu mat a sedd la Islam Coach